askan bi. Alors man comme je le dis maa ngi tudd El Hadji Amadou Samba nekk expert ci ay yenn domaine peut-être ci tënk rek nekkoon nag candidat à des élections yi ci passé yëpp di yëngu ci développement durable di yëngu tam ci développement bu responsable mais aussi nekk ci politique mais tey li ñu fi boole mooy wax ci finance locale. Alors lan mooy finance locale wala finance publique locale. Alors les finances locales benn branche la donc damay wax nag olof français di ko jaxase c'est pour faciliter la compréhension donc surtout suñu mbokk yi nekk fu mel ni Sénégal ndax moo tax ñu koy def. Alors mais nag bu ñuy wax dañuy xaw a généraliser pour permettre à ceux qui sont dans d'autres pays si ça les intéresse ñu gën comprendre. Alors la finance locale c'est une branche des finances qui traite du financement des collectivités locales ou collectivités territoriales. D'ailleurs terme boobu noonu am na ñuy wax collectivité locale am ñuy wax collectivité territoriale. Alors collectivités yi aussi seeni finance maanaam lu jëm ci seen koom seen xaalis daf ci am loo xam ne nit ñi xaalis bi rek la ñuy gis mais dafa am ay aspect politique waxuma politique ay xëccoo xiiroo ngaay non maanaam ban façon politique la collectivité maanaam mairie bi wala conseil départemental bi tëral pour suqali gox bi. dafa am ay aspect économique nan la tëralee pour économie dox bi aussi gox bi gën a dox. dafa am ay aspect légaux maanaam loo xam ne yoon moo ko wax moom mu bugg ko ñu bañ ko loolu la suñu yoonu dëkk yi tëral. am ay aspects environnementaux mais aussi am ay aspects techniques ndax mun nañ dem ba digitaliser maanaam informatiser comptabilité collectivité am na fu mu am ci suñu réew yi yu ci bëri da nga ko def léegi. alors beneen bi mooy finance locale ku ko wax rek xalaat li ñu war a jot ci xaalis maanaam yan xaalis la ñu war a jot mais aussi li ñu war a dépenser fan lañ koy dugal. donc loolu nag boo ko déggee rek ñu bëri yàgg nañ dégg terme budget moo indi le mot budget. donc c'est quoi le budget dinañ ci wax tuuti ci leeral. donc ma fàttali ne présentation bi genre initiation la pour nit ñi gën a comprendre les finances locales ndax dañu bokk suñu bëgg suñu réew lépp ñu comprendre ko ba xam yan mooy enjeu yi pour que ku nekk fa nga féete la nga ci war a def nga ko ciy def di ko ci jéem pour ñuy gën a performant. alors dafa am nag ay principe ci li nga xam ne mooy finance locale maanaam finance muy lu jëm ci mbirum koom ci collectivités yi maanaam maire yi wala conseil départementaux yi. alors principe yi mooy benn ñu xam ne dafa am ay acteurs donc finance locale du kenn nit moo koy def du maire bi kese mais ñu xam ne moom acteur la ci biir muy le maire wala le président du conseil départemental ñoom seen bopp ñu nekk ci ay conseil donc conseil yooyu muy le conseil municipal bu dee maire yi wala le conseil départemental bu dee ab département. alors au-delà de ça nag yemut ci ñoom donc dafay am ñi nga xam ne tamit ay acteurs lañ ci muy wax les postes comptables ndax nag am réew ci suñu réew yi ñu dëkkee nii ak yeneeni réew nu muy doxee mooy loo yor loo xam ne alalu askan bi wala réew mi daf ciy dem day am comptable public bu ne sa wet bu fa yoon di teg pour muy vérifier yenn yi du sa patron nag waaye war nay càmbar sooy liggéey pour muy wax lii kat yoon waxeewu ko ni lii kat foog nga indi lii kat foog mu demee nii pour nga mun ko def. donc les comptables les postes comptables yi nekk ci suñu maire yi seen wet muy les postes comptables nag trésor lañ dépendre mais dañu bokk ci acteurs yi intervenir ci finance locale. au-delà de ces postes comptables mu ne wax le préfet bu dee une ville wala le sous-préfet pour yenn communes yi. au-delà de ça tam ñu wax les corps de contrôle maanaam ñi nga xam ne ñoo war a saytu daa ngeen dégg ne audité nañ telle société def nañ nangam waaye nag yooyu ñooñu ñëpp dañu war a bokk comme ay acteurs ci finance locale. au-delà de ces acteurs am na ci beneen acteur bu ñëpp di fàtte muy ñun askan wi dafa bokk ci ñi nga xam ne mun na saytu li maire yi def loolu nag peut-être beneen waxtaan lay doon ñu expliquer askan bi dëkk yi ngeen dëkkee su ngeen buggee contrôler la ñuy def nan ngeen koy defee. alors au-delà des acteurs toujours dans les principes il y a ce qu'on appelle les procédures et la conformité maanaam finance locale muy comptabilité bi ñu war a def au niveau local di gérer alalu askan bi du comme neex nga defee ko nu la neex dafa am aw tëralin mooy procédure am tam tëralin noo ko war a toppante muy conformité donc loolu tam muy lu am solo dinañ ci waxaat tuuti mais dafa am objectif maanaam lan lañ jublu ci finance locale. objectif bi mooy intérêt général maanaam ñun askan bi tey suñu maire yi balaa at mi jeex ñoom ñëpp
maire yi dëkk yëpp nag laa wax muy Sénégal ak yeneen réew yi mais Sénégal ma gën a ñor ndax fi lañ nekk moo tax moom la ñu gën a wax. alors maire yi war nañ préparer seeni budget ñi ne si conseil municipaux yi war nañ xool budget yooyu après voté ko et cetera donc dafay soxla ñi ne si conseil municipaux yi ak askan bi gën a comprendre lan mooy finance locale lan mooy budget au moins pour mun ko càmbar saytu ko liñ si war a gën a xam mooy budget boobu tëralinam du leneen lu dul aw yéene maanaam lan lañ yéene at wii di ñëw si mbirum xaalis pour jot ko ak pour dépenser ko alors kon dafay soxla nag mu méngoo ak intérêt askan wi lu ñuy wax intérêt général alors beneen bi tam mooy dafa war a am loo xam ne tey jamono bi ñuy dund ñun ñëpp nañ ko xam ñii nekk ay élus war nañ ko xam muy maire yi ak conseil municipal bi mais aussi ñun askan bi mooy nekkatuñ jamono boo xam ne buñ ne autorité rek ñëpp daw xajal la autorité dañ ko war a jox cër loolu nag na ko ñëpp tamit jàpp moom ñun moom lañ jàpp mooy autorité dañ ko war a jox cër waaye moom i tamit dafa war a xam ne nekkatul buur di bum ñi dafa nekk koo xam ne dafa war a joxe service public mooy askan wi nga fi toogal mooy ñoom nga war a rendre service kon da nga leen war a leeralal dafa war a transparent dafay soxla sax nag collectivité yi di communiquer ci budget bi après ak askan bi pour ñu xam budget ren bi wala budget bi ñu jëm fan lan lañ ci jublu alors donc foog ñu am ak jaamaarloo entre li ñuy wax le service public ak leneen lu ñuy wax les contraintes plus l'autorité parce que bu njëkk ba autorité nit ñi moom ragal rek daw lañ ci xamoon autorité bi tamit bon su defee lu baax xeyroon su juumee tamit mu nekk musiba si ñun kon loolu tamit lu ñu war a xam la ci principe bu finance publique ci jamono ji ñuy dund alors principe bu prévision maanaam budget du lu xaalis bu tege boo xam ne rek mu ngi nii sa kanam jëlal nga def loola neex déedéet budget aujourd'hui lu ñu war a comprendre ci finance locale mooy ay prévision la maanaam ay yéene nag yoo xam ne dafa war a sincère alors au-delà de ça il faut que ñu xam ne collectivités yi dañ am autonomie financière maanaam am na bu njëkk ba suñu réew yi doog am ay indépendance yenn réew yi maire yi ak yooyu dañu dépendroon trop ci état waaye yéen ñëpp dégg ngeen ñu ci bëri ñu wax décentralisation alors décentralisation mooy lan mooy dafa am processus bu suñu réew yi du Sénégal kese de adduna bi yëpp la presque ñoo comprendre ne adduna dafa romb fu benn nit di yenu lépp moom kott dong di daw ak moom loolu day metti askan wi mu ngi gën a bëri dëkk yi ñu ngi gën a yaatu donc dañuy fexe ba dëkk yi ñu koy yor di ko jiite ak ña fa nekk ñëpp bokk ci système bi maanaam acteurs yi ma fi cité woon ñu war a mën a indépendance yenn yi loolu mooy décentralisation alors Sénégal fi mu ci toll nag mu ngi avancé waaye nag nañ xam ne décentralisation dafa war a abouti lan mooy décentralisation bu abouti mooy bés buñ demee ba maire bi nga xam ne bu nekkee ci commune am day xaw a niroog sax président de la république maanaam gouvernement local lay xaw a gën a niru waaye loolu nag yeggaguñ fa li tax ma ne man message yi dama koy def c'est pour que ñi mu intéressé suñ ko suivre ñu bàyyi xel enjeux yi nekk suñ kanam ci suñu réew yi mooy dañ war a yegg ci décentralisation abouti mu tudd la dévolution waxuma nag dévolution monarchique de mais dévolution la tudd ci tubaab mooy ñu yegg ba foo xam ne le maire day am compétence yu rëy mais day am xam-xam nag te loolu nag dafay soxla comme profilu maire yi loolu tamit mun naa ne beneen défi la bu député yi war a lever mooy kum neex nga nekk maire suñu teg sa réew ñu bind si rek naan il faut savoir lire et écrire pour être maire yooyu itam ay enjeux la ñu war a xoolaat alors kon ma ñëwaat si toujours explication mooy autonomie financière collectivité yi donc dafa war a gën a yokk dañ ko war a continuer beneen terme tam boo xam ne si principe bi laa koy wax balaa may dugg nag si wax lan mooy budget mooy lu ñu wax ordonnateur tam kuy liggéey si municipalité tey nekk fa wala nga nekk fa conseil municipal wala si conseil départemental war nga xam lan mooy ordonnateur ak lan mooy comptable ak principe bi nga xam ne mooy maanaam l'ordonnateur mooy le maire bu dee commune moom comme son nom l'indique comme ni ñu ko déggee noonu moom mooy joxe ordre de paie maaye si ban jamono la ko war a def ak nan la koy defee dinañ ko leeral tuuti si kanam balaa muy sori alors comptable nag mooy ki nga xam ne moom tam dafay def contrôle de légalité maanaam maire bi même moom lañ fal moom moo jiite mais mënul tëb rek di def lu ko neex am na si yoo xam ne yoonu réew ma mu nekk moo ne lii kat nii lañ koy defee loolu nag moom tamit bu indee kayit yi donte tegu na si yoon opportunité bi maanaam lan lañ bëgg a def du comptable bi moo koy wax
mais comptable nag dafay vérifier ndax légal na maanaam bu yoon ne lii kat da nga war a indi ñu teg am xëccoo si diggante entreprise yi ko mën ki ko si gën a jekk ñu jox ko yow defoo loolu bu boobaa danaan la yoonu réew mi ne dana lii waroo ko jox ku la neex donc loolu tamit lu am solo la kon ñu xam ne ordonnateur mooy maire bi mooy ki nga xam ne wala président conseil départemental bi mooy ki nga xam ne moom lañ dénk gox bi wala goxaat bi comptable mooy ki nga xam ne du patron wu maire bi nag waaye nag moom mooy contrôler légalité bi alors si loolu laay duggee si lu ñuy wax budget comme ni may wax nag ma fàttali ne c'est juste genre initiation ou introduction sur les finances locales mais plus tard dinañ gën a toj yu si bëri alors budget pour leeral ko mooy comme ni ma ko waxee si finance locale li si gën a am solo dañ sax toll si weeru septembre di dugg si octobre suñu réew texte yi lu ñu wax maanaam mooy ñi yor ay collectivités yooyu war nañ commencer nag di xool at mi ñu nekk nii muy 2022 li ñu exécuté gum seen budget lan moo si des lan lañ si yaakaar dinañ ko yeggaleeg duñ ko mun yeggali mais nag commencer tam préparer budget 2023 alors budget boobu nag ñi nga xam ne tey ñoo ko war a saytu ñi nga xam ne ñoom la war a intéressé askan wi si la bokk daf ko war a intéressé war na intéressé nag acteurs yi ma waxoon muy membre conseil municipal bi war na intéressé maire bi si boppam ak service yi ñu ko dénk si biir maire bi wala si biir conseil si biir département ba wala tamit war na intéressé préfet bi après parce que moom tam yoonam mu ngi si war na intéressé les comptables parce que ñoom tam ëllëg dinañ ko xool donc pour l'instant budget mooy lan budget mooy prévision de recettes et de dépenses maanaam maire yi wala département at mu jot dafa war a sóor at mii di ñëw man kat gannaaw li ma fi dundee ren ak li ma fi def ak li ma bëgg a def ak yéene yi ma am si askan beeg yëpp ban budget laay tëral pour que ma xam ñaata laa nar a jot si xaalis te li may jot fan laa ko nar a dugal loolu déjà rek day wone ne ku comprendre sax xam ne waroo mën a am budget boo xam ne dépense yi moo ëpp li nga nar a jot si xaalis war nga comprendre tam ne suñu soxla yi dëkk yi rëy na rëy boo xam ne kon mairie kat war na ut fu mu jëlee ji xaalis dinañ leeral nag fan la ñuy jëlee xaalis dinañ leeral tam xaalis yi souvent fan la war a dugg loolu mooy tekki ne prévision de recettes et de dépenses yooyu day am benn pàcc ñu ne recettes yi la mooy li ñuy yaakaar ne dinañ ko jot par exemple 2023 mu doon budget 2023 fan lañ ko nar a dugal mooy les dépenses de 2023 waaye si biir recettes yooyu maanaam li ñu nar a jot dafa am ñaari pàcc les recettes de fonctionnement ak les recettes d'investissement recette de fonctionnement su ma ko mënoon misaal mooy recette yi nga xam ne daf ñuy permettre ñun si côté dépense de fonctionnement maanaam lii tax collectivité bi fonctionner maanaam carburant essence bi ñuy jox oto yi nga xam ne ñoo ne sa waari ba comme ni ko nit ñi di waxee salaire yi ñuy fay ña fay liggéey ndox ma ñuy utiliser si toilette yi ngeen baal ma si kàddu gi et cetera loolu day tax ñuy fonctionner kayit dañ fay utiliser pour imprimer ay documents loolu yëpp donc dafay dugg si fonctionnement boobu dafa am fu xaalis bi war a jóge waaye nag mu am investissement aussi muy recette d'investissement ak dépense d'investissement maanaam si budget dañ ci war a gis ñaata nga nar a am en recette de fonctionnement ñaata nga nar a dépenser en dépense de fonctionnement ñaata nga nar a am en recette d'investissement maanaam fan ngay jëlee xaalis pour réaliser investissement yi tax commune bi maanaam mairie bi wala département bi di suqaleku di yokku di jëm kanam donc ñaar ñooñu mooy budget dafa am recette dépense si biir recette yi moo am recette de fonctionnement recette d'investissement dépense am dépense de fonctionnement dépense d'investissement alors loolu nag si finance locale yooyu waruñu ëppante maanaam munoo am dépense yu ëpp recette yi nga war a am donc loolu lay wax équilibre budget dafay équilibré budget tam dafay annuel maanaam budget si yoon si suñu réew yi budget bi dañ koy def par at pour lan pour ñu mën a taxaw xool donc am na nag logique buy wone ne dafay yaa ngi sóoraale at yu ñëw mooy budget programme waaye nag budget moom bu 2023 par exemple maire yi fi nekk tey ak département yi fi nekk muy Sénégal muy si yeneen réew ak yeneen institution dañuy préparer seen budget 2023 mu am recette ak fonctionnement section recette ak dépense mu am section fonctionnement section investissement alors beneen mbir bu ñu war a xam si budget dafa war a sincère maanaam tey ñi ne si conseil municipal yi na budget yi sincère maanaam budget mën nga ñëw naan woy man dinaa jënd lii dinaa jënd laa wax affaire yoo xam ne ñun ñëpp dañuy xam ne lii mënu jëm kër amoo loo ko jëndee amoo loo ko defee
wala nga wax recette yoo xam ne xam nga xëy na ne doo si jot kon loolu sincère loolu tam dafa war a nekk gaz de transparence ak de mesure tey ku fi falu foo munti bokk nag bu fekkee ne yow at mu jot budget bi ngay sóor ak lii di am du bokk dafa décalage bi dafay rëy mais tey war na mun am sax observatoire buy wone ni collectivité yëpp ñan ñoo si gën a respecté li ñu di wax loolu tam day wone maîtrise bu ñu maîtriser les finances locales loolu bokk na si li nga xam ne tam askan wi war nañ ko xam ba pare di ko suivre dans le cadre de la reddition maanaam ku jiitewu askan ndax nag nit ñi kenn forcé wul kenn muy man muy keneen pour ñu politique pour ñu jiital ñu ñi si jiital dañ war di leeral donc loolu di beneen mbir bu nit ñi war xam si budget dafa war a équilibré budget dafa war a sincère budget dafa war a am unité du moins budgétaire unité budgétaire maanaam recette yeeg dépense su biir budget bi lay ne mais budget dafa war a nekk un budget annuel alors su ma passé si loolu li may def mooy damay jéem a aussi wax toujours si budget li ñuy wax les dépenses obligatoires ndax budget dafa am dépense yoo xam ne dafay nekk si biir budget bi bëgg bañ da nga ko war def par exemple salaire wu ñii di liggéey si mairie bi ay doomu aadama leen si dëkk bi lañ dëkk si réew mi lañ dëkk mais ñooñu dañ leen war a defal seen salaire yi buñ ko calculer mu normal dafa war a dugg si budget bi loolu ay dépenses obligatoires la ak yu mel ni yooyu donc loolu day indi budget si yoon dafa am dépense yoo xam ne même buñ voté gul budget bi année bi démarré waat am na ay règles pour nga mun continuer exécuter en attendant que ñuy voté sa budget tam tout à l'heure waxoon naa si principe yi ne dafay am ay procédure ak conformité si suñu réew yi ak si réew yi si àdduna sax nag budget dañ koy voté lu tax ñu koy voté mooy nag ñu fal la taxul yow kese nga toog rek di def lu la neex dañuy bëgg yow maire bi nga liggéey ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk sa maire ba di fa liggéey muy agent yi am na ay services yoo xam ne loolu mooy seen liggéey ngeen préparé mais ngeen soumettre ko nag conseil municipal bi nga xam ne tam ay élus lañ ñoom itam ñu xool donc li may wax ni am na conseil municipal peut-être yu mu intéressé wala yu ma si gën a xam li may wax ni donc mais dafay soxla suñu conseil municipal yi nit ñi xam bu baax lii nii maîtriser ko pour mun di càmbar budget yi pour mu tegu si yoon alors budget bi nag pour ñu adopté ko mooy foog conseil bi voté ko buñ ko voté nag ba d'accord ne budget bi baax na alors budget boobu si lañ koy mën a yóbbu ñu approuvé ko buñ ko approuvé nag ñu soog ko mën a exécuter alors kon si procédure yi dafa am budget dafa am phase préparatoire mooy dañ ko war di préparer jot na nag si weer yi ñu toll ni collectivités yi muy suñu maire yi ak suñu département yi préparer seen budget yi suñ ko préparer ba pare war nañ ko soumettre nag ñi nga xam ne ñooy le conseil municipal conseil boobu tam war na ko mun comprendre xool ko bu tegoo si yoon tamit bu ñu bloqué kenn nañ ko votel bu dee li mu bind mun na nekk mais tamit nañ veiller à ce que mu nekk loo xam ne dafa orienté wu vers l'intérêt général mais aussi lépp li nga xam ne dafa tegu si yoon ak mu am ambition nag as tuut pour suñu budget yi jëm kër waaye loolu nag mooy indi ñu voté budget bi après approuvé ko mais bu ñu koy voté approuvé ko dañ koy exécuter kan moo koy exécuter loolu tam dinañ ko leeral as tuut budget nag dafay am lu ñuy wax budget initial wala budget bi jiitu mooy préliminaire alors mooy budget bi nga njëkk a soumettre sa conseil ba ñu voté ko boobu préliminaire la terewul nag budget mën na dem ba si biir am lu xew wala am lu feeñ ñu gis ne budget bi kat am na loo xam ne dafa manqué wala am na loo dafa ëpp waaye am na mënatuñ ko def bu boobaa dañ koy modifier loolu ñuy wax modification budgétaire donc budget mën na am budget supplémentaire tamit dañ koy soumettre après le conseil am na nag modification yoo xam ne may nañ ci jiite collectivité bi muy maire bi wala département bi mu def ko ba pare soo ko informé conseil municipal bi waaye am na si yoo xam ne balaa mu koy def daf leen ko war a wax bu leen ko waxul nag musiba am lii yëpp pour dire que dafay soxla daal suñu dëkk yi de plus en plus ñii di gouverner ñëpp nag ñu gën a maîtriser les processus des finances locales mais maîtriser ko à tel titre que ñu si indi coppite yu koy jëmale de ce qu'on appelle les autorisations de dépenses ngeen baal ma léeg-léeg kenn ootee peut-être moo tax muy couper tuuti di am ay micro coupure parce que si téléphone laa koy defee alors les autorisations de dépenses et de recettes moom laay leeral peut-être si ñaari poñ yooyu laay dugg ak dernier point bi pour tëj benn poñ bi mooy dépense ak recette si budget ndax rek maire bi day xëy rek di exécuter déedéet dafa am conformité ak yoon procédure yu mu war a teg alors loolu nag comptable yi nga xam ne ñoom la fa yoon teg si wetu collectivité bi maanaam bu dee benn ville
am na poste comptable bu nekk si wet gi parfois ñu koy wax payeur wala yooyu la ko nit ñi di woowee donc poste comptable boobu ñooñu am na lu ñu war a def alors bu dee recette bu ñu la votelee budget ba pare yow da nga ko war a exécuter mooy yemoo rek si dépenser ndax maire wala département amul ñëw rek naan man dépenser naa dafa war a fexe tamit recette yi ñu jot si dafa bokk si liggéeyam tam nan lay def ba recette yu maire bi di yokk dinaa ñëw leeral yan recette la maire yi ak wala collectivité war a jot yan dépense la war a def alors mais pour mu joxe ordre pour ñu def recette yooyu dafay def ordre de recette comme son nom l'indique ordre lay joxe pour ñu jot xaalis boobu ndax bu ñu jëlee xaalis bu ñu warul jël loolu si comptabilité publique dañ koy tere ak si comptabilité locale moo tudd concussion maanaam suñu yoonu dëkk yi mayewul sax nga jël donte xaalis neex na trop waaye xaalis bu la tooñ te def nga lu la yoon santu alors si côté dépense nag booy dépenser dafa am ay pàcc maanaam budget bi ñu la voté naka ngay def ba dépenser ko alors am na si benn pàcc boobu nag du ma ko toj tey muy passation de marché waxuma nag marché yi ñuy dem di nduggi marché bii nii mooy lépp lu nguur wala mairie wala département wala institution publique wala société publique di jënd loolu yëpp dépense la yoo xam ne dafa am nu ko yoon tëralee lu tax ndax du sa xaalis du sa poche xaalisu askan bi la dañ lay wax ne la soo bëggee jënd nangam wala nga bëgg a tabax nangam wala nga bëgg a ut nit mu defal la xalaat nangam nii ngay def nii ngay xoolee ndax moom am na droit def ko ndax foog ñu xam ndax mu ngi fay impôt ci réew mi foog ñu xam ndax moom société bi am na kayit foog ñu xam nangam sangam su ko amee ba pare moom ak ay moromam yu mu intéressé nan la ñuy def bu déposer et cetera et cetera alors loolu c'est juste ce qu'on appelle la passation des marchés comme ni ma wax loolu bu ko yàlla dogalee dinañ si def un jour ay explication passation des marchés au niveau des ministères passation des marchés au niveau des communes des collectivités territoriales mais aussi des établissements publics ak même des institutions qui ont des spécificités alors loolu moo tudd nag soo commencé bëgg a jënd dara wala nga bëgg a dépenser dara lu mu si munti doon da nga war a engagé engagement mooy lan comme ni ñu ko waxee ku engagé woo mooy lan mooy engagé nga nag suñu réew engagé nga suñu dëkk engagé nga suñu collectivité maanaam suñu mairie wala suñu département ne diw sàngam yow kat soo defee liggéey sàngam wala soo livré mbir nangam wala soo tabaxee projet nangam wala soo ma defaree xalaat nangam tegee ko nii dinaa la fay loolu nag comme ni ñu ko xamee l'administration écrite day am ay këyit am nañu ko yoon tëralee si finance locale procédure d'engagement am na maanaam dafa am ay pièces justificatives ay procédures yooyu def ba nga xam ne dañuy def engagement maire bi bu defee loolu engagé wu nga am këyit gu lay woon ne yow kat liggéeykat sangam wala société nangam wala entreprise nangam mun nga def nangam loolu la ñuy tuddee engagement donc maire yi wala département pour mu dépenser day engagé su engagé ba pare dafa am léegi nag la nga sant nit ki délai bañ ko wax mu def ko su dee daf la waroon livrer ay fourniture mu ñëw livrer ko bu dee daf la waroon defal benn liggéey mu ñëw def ko alors bu ko defee ba pare nag da nga koy constater loolu tam am na nu ko yoon tegee pour ñu constater ne def nañ liggéey bi suñ ko defee loolu lañ nag def liquidation maanaam nga liquider ko ay droit maanaam xamale ne kii kat def na li ñu waroon def maanaam ku la waroon livrer je sais pas ay fourniture yoo xam ne pour mairie bi la ay këyit ak ay imprimé bu ko livrer dañ ko war constater yoon wax na nu ñu koy defee loolu tam bés dinañ si ñëwaat pour ñu mu intéressé alors bu ñu ko constaté ba pare nag liquider nañ ko dañ ko war a ordonnancer alors l'ordonnancement c'est une procédure qui consiste en ce que le maire maanaam maire bi ñu dénk collectivité bi voilà moom mu mun a jël li mu war a joxe noonu ordre bi mu jox ko comptable bi pour mu fay ndax nag xaalisu askan bi si gafaka askan bi la ne muy xaalis bi nga xam ne bu ma doon wax liquidité yi wala compte bancaire yi ndax loolu du liggéeyu maire bi liggéey comptable la alors moo tax nag muy def mandat di ngeen dégg mandat donc mandat mooy lan mooy ordre bi maire bi wala président conseil départemental bi jox comptable bi pour mu fay diw sangam ndax kat liggéey ba ñu saxoon ak moom def na ko teg na ko si yoon liquider nañ ko ñu jox la mandat pour nga fay ko alors loolu moo tax si procédure finance locale gannaaw engagement liquidation mooy ñu constater ne nit ki def na li mu waroon def après mandatement mooy ñu joxe ordre pour ñu fay ko après nag mise en paiement maanaam comptable nag loolu liggéeyam la moom tamit waru fa nekk di yéexantu loolu nag problème la si suñu réew yi léeg-léeg nga gis gars yi am pouvoir yoo xam ne fay kii fayuñ kee naan la wéy affaire yi liquidité yi disponible loolu dafa supposé ne suñu réew yi dafa war a am management bu jëm si gestion de la trésorerie ba nga xam ne dañuy xam liñ nar a décaisser mu leer nañ ñu maîtriser ko waaye mieux
war nañ dem sax nag ba bis buñ digitaliser correctement maanaam informatiser si ni mu waree suñu dëkk yi yeggaguñ foofu nag saa yi waratul nekk sax nit a koy décider système bi war na mën a xam ne diw moo fi njëkk a dugal xaalis fay paiement am système bi ne moom la ñuy fay waaye loolu nag am na ñoo xam ne duñ si kontaan duñ si sawar lu tax parce que loolu bu ñu fa yeggee kenn dootul am mainmise yenn yi maanaam dépendre pour si diw sama xarit la wala diw sama soppe la wala diw moo ma gën a neex moom la ñuy njëkk a fay ak foofu la ñu war a yegg nag si côté transparence maanaam système yoo xam ne xamul ma Samba xamul ma Demba liggéey nga liggéey bi tegu na si yoon su fi yegsee first in first out yaa njëkk a dugale yow la ñuy fay te tamit système bi dina anticiper parce que xam na ne diw war nañ ko fay donc loolu nag beneen level la sama ko mën a waxee noonu bés dina ñëw ñu wax si système d'information des finances locales suñ ko waree digitaliser pour mu performant lan la ñu war a def naam si suñ gox yi muy Afrique sowu jant am na ñu siy liggéey di seen ay séminaire mais dinañ si waxtaan alors mu am tam leneen si côté finance publique lu ñuy wax le contrôle juridictionnel ak le contrôle non juridictionnel luy loolu mooy contrôle dafa am ñu yoon may ñu mën a contrôler li maire bi di def encore ma koy fàttali askan bi am na si droit loolu nag dinañ ko def benn présentation spéciale nit ñi xam suñu maire yi dëkk bu mu si mënti doon suñu état yi nan nga leen mën a contrôler ndax yoon may na la ko nan ngay def ba bind ba du ñemee bañ alors loolu mooy contrôle bi maintenant le contrôle non juridictionnel comptable bi si la bokk ndax comptable bi li muy suivre li maire bi di def bu paree moom si boppam day am këyit bu muy génnee bind si recettes yeeg dépenses yépp côté fonctionnement côté investissement ñu tuddee ko compte de gestion maire bi si boppam day def liggéey boobu moom tamit ñu tuddee ko compte administratif ñaar ñooñu nag da leen war a méngale teg leen xool ndax amul ay décalage amul ay différence ndax maire bi li muy def contrôle bi comptable mooy def contrôle de légalité donc foog ñu méngale le compte de gestion ak le compte administratif ah loolu nag waxtaan bu rëy tam dina si am beneen jour su may wax si système automatisé des finances locales ndax tey da ngay gis comptable yi am xam-xam wala am doole parce que ñooñu benn corps la ñu développer seeni logiciel ah mais collectivité yi xam naa ne mooy fi nga xam ne nag bon waxuma amuñu xam-xamee mais peut-être comptable yi seen corps bi moo gën a organisé ministère des finances dafa nekk ministère bu am doole ministère de souveraineté la donc est-ce que c'est normal que soit benn logiciel bi trésor moom kii di ko utiliser collectivité yi ou bien ku nekk dafa war a am logiciel am mais loolu tam suñ demee beneen niveau maanaam tey su fekkoon yow mi may déglu yow lañ dënk réew mi est-ce que c'est efficient Sénégal fay ñaari logiciels yoo xam ne ñoo bokk lu ñu def donc loolu beneen waxtaan la dinañ ko def suñu wax système d'information des finances locales ak nan la ñu koy defee ba mu am sécurité ba kenn si ñoom du tirer mbàjj mi si côté maanaam du xëcc mbir mi si intérêt boppam maanaam est-ce que waruñu am tey ministère des données ministère des boo xam ne moo yor automatisation wala sax agence loolu nag comme je dis waxtaan bu xóot la dinañ si ñëwaat alors contrôle non juridictionnel bi tamit bokk na si l'inspection générale des finances ñu xam ne inspection générale des finances inspection nag soo ko déggee mooy mun nañ ñëw te duñ la tàggu bokkul ak audit nag su ko nit def daf lay yëgal ah jour nangam wala date nangam dinañ ñëw auditer la si mbiru nangam inspection nag ñi nga xam ne ñoo ko doon muy inspecteur dañu war a doon nit ñu jub ñu sell ñu xam ne ñuy def ñoo xam ne farfarloo wala raate taxu leen jóg waaye bu ñu ñëw am na lu ñuy seet am na lu ñu bëgg a xam buñ ko defee tam dinañ ko teg si yoon d'ailleurs sénégalais yëpp mos nañ dégg IGE inspection générale d'État loolu bokk na seen liggéey moo tax suñu ñëw parfois du ñu tàggoo voilà mun nañ tam tàggoo bu leen neexee selon li leen yoon may alors le contrôle financier loolu tamit souvent am na ñu koy def alors moo ñëw si ressources yi maanaam budget recette yi fay nekk fan la ko collectivité bi di jëlee loolu nag lu am solo si ñi di politique ndax benn bi impôts yi la ak taxes yi recette yi nga xam ne wala ressources yi nga xam ne moom la ñuy jëlee xaalis pour collectivité bi mën a dépenser impôt ak taxe si la bokk waaw impôt ak taxe nag suñ ko waxee direction générale des impôts et domaines ngay xalaat oui mais daf si am pàcc boo xam ne ñi yor suñ collectivité muy maire yi ak département yeeg yooyu am nañ si liggéey bu rëy mooy yow nan nga mën a tëralee ay politique ba impôts yi gën a yokk maanaam entreprise yi gën a dox maanaam mieux nan nga mën tëralee ay politique ba kër yi gën a ñoŋ ba ñii di liggéey gën a bëri restaurant yi bëri maanaam say impôt locaux mën a yokk comme liggéeyu maire loolu daf si bokk beneen bi mooy dotation bi la état di jox état li muy jox maire yi ak collectivités yi loolu tam am na beneen liggéey bu société civile war a def ba ñu ay observatoire di xool état kan la jox kan la joxut lu tax joxu ko loolu tamit beneen liggéey la j'interpelle la société civile ñu bàyyi sa xel am na beneen tamit ressources yoo xam ne war nañ ko bàyyi muy les subventions bon maire yi mën nañ jot ñu may leen léeg-léeg nga dégg tel maire ne am naa jumelage ak tel commune waaye jumelage nag bon xaalis bi mënu fi bëri ba fajal la sa soxla yëpp
am beneen nag volet boo xam ne ñu bëri fa la ñuy jaar si réew yu suqale ko yi mooy leb bonut mooy da ngay leb xam fi nga koy dugal donc si budget dañ si war a gis les emprunts bu dee da nga leb mën nga leb banque yi am na banque commerciale mooy banque yi nga xam ne ñoo ne si suñ dëkk yi fii ñu leen di gis ñooñu nag dañuy liggéey pour am xaalis moo tax seen intérêt yi mooy gën a rëy garantie yi ñu lay laaj mooy gën a rëy alors mais am na tam banque publique de développement suñu maire yi suñu département yi war nañ xalaat nan la ñuy approcher les banques publiques de développement di dem fa ñooñu di ne di waxtaan ak ñoom xam seeni politique xam la ñuy def pour mën di leen approcher pour mën nag di monter projet yu taxaw ñu bëri nag Sénégal boo ne lépp ñu ne woy ñun waratuñ lépp non bés bu ñuy yeggee foo xam ne am nañ doole gu doy ni suñu réew mu ngi génnee lu doy waratuñ leb peut-être wala duñu lebati lu bëri wala ñun sax dañuy leble mais fi ñu toll nii suñu lebul dund wala di moins liggéey ngeen baal ma pas dund liggéey ba suñu économie bi dynamique même l'économie locale parce que l'attractivité des collectivités fàttale ko leen si njëlbeen gi li ma wax décentralisation objectif bi mooy la dévolution à terme donc le maire deviendra ce jour-là président d'un gouvernement local waaw balaa ñu yegg foofu nag nañu teg ay jéego ba ñu nekk si li nga xam ne dafay maye autonomie bu gën a mag si collectivité yi maanaam ñu gën a rendre attractif nos collectivités suñu économie bi dox si naka parce que entreprise yi ñu ngi marché bu baax bëri nañ fa parce que ña fa ami restaurant bëri na ñu nekkoon dans l'informel formel nañ ñu ngi fay impôt alors qu'on les emprunts li tax nag tey suñu collectivité am problème mu lépp mooy dafa bëri ay mbir léeg-léeg suñu collectivité am na si yoo xam ne amuñu doole les grandes villes oui mais am na si yoo xam ne amuñu doole sax lépp collectivité yoo xam ne budget motul sax 30 millions kooku fan lay jëlee lu mu lebee ay milliards collectivité yi aussi am na yeneen problème yu bëri yu leen di teree mën a leb bon dama koy tëb comme que mu ngi commencé gudd alors beneen bi mooy dépense yi dafa am dépense de fonctionnement dépense d'investissement comme ni ma ko waxee si tënk nag dépense de fonctionnement ñu bëri xam nañ ko fourniture yi ñu utiliser comme ni ma wax pour fonctionner bu amoon ay papier toilette si biir toilette bon loolu pour fonctionner essence courant ndox salaire yi et cetera donc loolu mooy tax collectivité bi di fonctionner loolu mooy les dépenses de fonctionnement loolu dafay ne si budget aussi loolu tamit ñii di voter budget da nga koy xool mu logique mais da ngay gis carburant boo xam ne si yenn maires yi mais carburant bu du jeex fépp loolu day soxla nag conseils municipaux yi ñuy doon ak ñeneen ñu commencé di ko càmbar xam réellement est-ce qu'on est efficace et efficient en mettant autant de carburant dans les collectivités alors au-delà les dépenses d'investissement maanaam investissement yi collectivité def foog ñu xool c'est vrai que collectivité yu bëri fonctionnement moo ëpp fuuf li ñu investir alors suñu investir nan la ñuy suqale ko donc genre cercle fermé la bëgg nañ suñ gox yi dox bëgg nañ mu suqale ko alors que suñ collectivité yi amul benn dafa am absence bu ñuy wax normalisation yenn mbir yi pour que ñii di leble mën a xam ne lii kat mën naa am nattukaay bu may war ndax collectivité bi bancable na maanaam ku ko lebal dina mën a fay alors loolu aussi beneen jéego la boo xam ne askan wi politiciens yi état bi ku ne war na si def société civile alors donc ma waxaat juste sur les dépenses de obligatoire muy nag yoo xam ne tamit si dépenses yi muy par exemple ñuy wax dépenses yi nga xam ne mënut jaas comme salaire ñuy di liggéey donc loolu nag mooy supposé aussi il faut pas ñuy surcharger suñu collectivité bien sûr askan wi soxla nañ liggéey mais il faut que ñuy maîtriser dañu war a sax yegg foo xam ne dafa am gestion prévisionnelle des emplois et des compétences maanaam ñi ñuy recruter waratul xëy rek ne damay recruter alors gis naa nag suñu réew état bi xëy génne ay textes pour ñu am organigramme collectivité yi foofu tamit observation bi ma si am mooy bonul état yi di jéem a joxe orientation mais bu contraignant trop dafay am beneen problème bu mu jur warul tamit ñi nekk ñu fal ñu ne dañ leen far ñuy recruter rek di dem dafa war a am équilibre entre ñii di encadrer mbir mi ak ñeneen da ngay gis réew yoo xam ne bu ñu fa voté loi mu def 50 ans 30 ans kenn du ko laal mais ñun loi yi ñuy modifier bëri na trop loolu tamit législature bu bees bi am nañ ci yaakaar ne dinañ ko def pour bañ a wax politique. alors yeneen disposition yi nga xam ne am na solo si dépense publique foofu laay tëjee maa ngi bëgg a guddal alors mooy l'épargne ak autofinancement comme ni ñu ko tuddee mooy nga mën a fexe yow di financer say mbir maanaam collectivité mairie bi dem ba moom du dépendre si yenn mbir yi moom si boppam am na capacité di génnee xaalis bu koy permettre muy investir xaalis bu koy permettre muy faire face à son fonctionnement loolu nag dafa laaj une maîtrise parfaite du développement nan lañ koy defee mais aussi des finances locales yan astuce ngay am pour génn si loolu nag day soxla mu am nag léegi lu ñuy wax analyse financière su at mi jeexee
waratuñ yem rek si naan compte administratif bi mu ngi nii amoon nañ budget 100 millions dépensé nañ 100 millions fii 120 lañ bindoon dépensé nañ 80 déedéet dañu war def ay ratio di ko présenter le conseil municipal pour wane ndax efficace na maanaam mu ngi mel ne ñu ne la dama la bëgg a yónni si bitig bi nga dem ba suba si ngoon nga indil ma li ma la yónni woon yow sama rakk wala sama doom def nga li ma la wax mais nag dëgg yéex nga parce que bu dee lu ma bëggoon butéelu ndox pour naan su ma doon déshydraté mën na am sax ma daanu donc ki nga xam ne da nga ko yónni jàddul fenn moom xale bi mu dem ah kooku def na liggéeyam même chose c'est ça qu'on appelle l'efficacité donc tey efficacité si finance locale dañ koy soxla dafa am ay ratio nag ratio yi dañoo bëri façon tey mën nga jël dépense d'investissement yi am collectivité bi yëpp nga diviser ko par la population loolu na si conseil yi commencé gëstu pour di analyser budget wu collectivité yi xam ndax suñu collectivité yi maire yi ñu ngi liggéey du pour xas leen mais pour gën leen ñaax ñu gën a efficace alors war nañ mun jël lu ñu wax les salaires masse salariale wala les dépenses de personnel diviser ko par les dépenses réelles de fonctionnement ramener ko au pourcentage xam ñaata % la yooyu yëpp ay ratio la donc c'est pour dire que rek ratio yi bëri loolu moom mën nañ si def tam beneen exposition beneen jour pour ñu mu intéressé su leen intéressé ngeen bàyyi ay message s'il le faut on le fera li ñu si xam alors ratio yi am na ratio de fonctionnement am na ay ratio d'investissement am na ay ratio fiscaux fiscalité bi est-ce que collectivité bi maire bi ñu am tey waxuma nag dëkk bi ma dëkk kese dëkk yëpp laa wax de manière générale maanaam un maire ba mu munti doon France Sénégal Guinée Angleterre un maire dañu war a vérifier par rapport à ces ratios là pour xam ndax moom efficace na moom équipe am pas pour xas ko mais pour pousse ko ne ko ah yow kat ratio yi li mu wone mooy fiscalité bi dañu reculer on n'avance pas ah le ratio d'endettement li ñu leb wala ñun mënoon nañ leb lebuñu pour liggéey nañu leb wala li ñu leb dafa ëpp ah ratio fiscaux yi comme ni ma ko waxee donc dina tax ñu am ay information yu am solo yooyu yëpp nag fi ma tëjee foofu parce que temps bi mu ngi commencé dépasser délai bu ma waxoon alors lii nag ay texte moo ko régir yenn yi ay le décret portant règlement général de la comptabilité publique ay le code général des collectivités ak yeneen texte ak des bonnes pratiques alors beneen bi mooy bi ma ne dinaa si def peut-être beneen jour beneen exposé di leen gërëm yéen ñi ma doon suivre ça voit que vraiment ça vous intéresse bu dee am na lu ma fi wax lu ëpp maa ngi si baalu objectif bi yëpp mooy di pencoo di waxtaane suñuy mbir ku ne li nga si xam si yéen tam ku si def des présentations incha allah su ma ko yëgee je vais suivre pour que de plus en plus ñuy gën a comprendre les enjeux pour que ku nekk mun di jël ay mesures foo féete nga nekk politicien nga nekk si collectivité bi nekk maire wala nga nekk conseil municipal wala nga nekk société civile wala nga nekk état ñu xam enjeu yi pour que ñu koy gën bàyyi xel wala sax nga nekk député nekk sa penc ndaw réew ma wala sax nga bëgg a nekk président loo si munti doon ñu mun gën a xam enjeu yi pour que ñun ñëpp ñu siy taxaw alors sur le système d'information des finances locales surtout la partie automatisée dinaa si ñëwaat lan mooy système d'information finance locale bu efficace li ma fi wax ni yëpp si la bokk mais bu amee transparence bu amee nangam ak nangam mun nañ jàpp ne efficacement ma leen di baalu ak di leen remercier bon à la prochaine message yi nag jotuma ko lire parce que je parlais je vais essayer peut-être de répondre à vous tous je vous remercie ngeen baal ma ak ok au revoir